يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله barke Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou mbokki internet F3S TV ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñoo ngi fii nag ci dalluwaayu waa fondation Sopp Serigne Saliou ci wàccaayu journée xasida bi nga xamante ni ñu ngi ko war a amal suba incha allahu rabbi. يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. ñoo ngi ni taxaw ak jëwriñ Modou Kara bi nga xamante ni moo jiite fondation Sopp Serigne Saliou fii ci zone Bawol ñu fas yéene ko laaj ba xam yow jëwriñ Modou Kara lan ngeen waajal pour suba incha allahu rabbi ak lan la ñuy nekk di préparer ci veille journée xasida bi nga xamante ni waa Hizbut Tarqiyyah ñoo leen jox ndigalu pour ngeen defar ndékki ak 20 madan yoo xamante ni war nañ ko togg pour suba incha allah. waaw ñi ngi lay siyaare soxna Faty di siyaare mbokk taalibe yëpp di santaat Serigne Touba di sant Serigne Saliou di ñaanal sunu sang bi Serigne Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool te gën a wér di sant mbokki taalibe yi Serigne bi dogal ñu ànd ak ñoom liggéey bi ndax kat cate woon na lool te it liggéey bi ku nekk xam ne metti woon na lool diggante démb ak tey waaye ñi ngi santaat Serigne Touba di leen sant ndax diggante démb ak tey lépp loo xam ne nii yitte woon nañ ko fi mbokki taalibe yi jaayante nañ ko seen kem kàttan ndax yaakaar naa bi ñu demee Hizbut Tarqiyyah fekk leen fa bi ñu xoolee ñuy kuréel bu mag dañoo jël kuréel yu ndaw yi jiital leen ba jox leen liñ leen di jox ba pare ba nga xam ne la fa des lañu yëkkati jox ñu ko ndax kóolute gu ñu am ci suñu jëmm yi ñu ne def nañ suñu kem kàttan ba lépp loo xam ne nii sasoon nañ ñu ko def nañ loo xam ne nii romb na ko tey ñi ngi ñaan sëriñ bi lépp ñu dëppoo ci ngërëmul sëriñ bi. incha allah macha allah kon su ko defee rek ñu war a mën a xam ne fondation Sopp Serigne Saliou nekkatul lu ndaw ndax bu ñu demee ba Hizbut Tarqiyyah yi jël léegi nga xamante ni moo gën a rëy ci journée xasida bi dénk leen ko kon maanaam nekk lu ndaw ñu bëggoon xam yow tamit jëwriñ Modou Kara ba xam naka ngeen def ci ndigal li ni mu gaaw ni ñu leen ko yéexee jox ak naka ngeen def ba matale affaire yi ba mu ëpp li nga xamante ni moom lañ doon xaar ci yéen. waaw xam nga daanaka ñun dañoo tënk ci baat boo xam ne dafa yombal suñu lépp mooy jëf la ju àndut ak wax tey waxtu wu nekk ñu ngi koy wane ndax tey boo xoolee ci fajar mbokki taalibe yi biñ fii ñëw ñi nga bawoo jumaa ji ca mbale ma ba ñu fa jugee la ñu ñëw fii te bi ñu ñëwee daanaka 20 madan yi nga xam ne nii ñu ngi koy sàkku ci ñun waaw fi mu ne nii may wax ak yow daanaka lépp yomb na 1110 yi ñu war a defaraate daanaka mbokki taalibe yi du taxawee ci ñoom tey lépp seen i jëf la yu ñu jaayante kon daal li am solo mooy ñun ñi ngi santaat sëriñ bi di leen sant tey ñaan nag ànd bi yàlla na ci sëriñ bi génn saytaane waaw ba dëgëral suñu ànd bi ndax kat ànd gi ñu ànd ak ñoom neex na lool te yomb na te lépp sëriñ bee ko woyofal ñi ngi leen di ñaanal képp koo xam ne nii ñëw nga fi wala nga am yéeney ñëw wala nga jëf fi wala nga am yéeney jëf fi ñi ngi ñaan la nga ci jëf noonu yàlla na ko sëriñ bi foofu ba lépp dëppoo ngërëmul sëriñ bi. ñoo ngi leen di ziaraat bu wér di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi taxaw ak soxna Adama Fall mi nga xamante ne mooy jiite organisation ci wàllum soxna yi di topp jëwriñ ci jëwriñ Ousmane soxna Adama ñu bëggoon xam ba xam fi mu ne nii ban taxawaay la organisation am ci li nga xam se ne mooy veille journée xasida bi nga xamante ni waa Hizbut Tarqiyyah dañ leen a jox ndigalu togg 1000 sandwich ak 20 mbana ceeb ñu leen di laaj seen taxawaay waa organisation lan la ci. waaw soxna si suñu taxawaay du leen lu dul comme niñ daan taxawee chaque événement bu jot noonu la ñuy taxawee tey jii li nga xamante ne moom la Hizbut Tarqiyyah bëgg ñu doxee ko noonu incha allahu rabbi ci noonu la ñuy doxee dinañ togg 20 mbana ceeb defar 1000 sandwich te yaakaar naa ne ñoo ngi ci liggéey bi jamono jii ñu toll lépp jëm ci li nga xamante ne nii mooy bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa daf ko woote jëm ci journée xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal suba fii ci Touba. macha allah soxna Adama léegi ñu bëggoon xam suba incha allahu rabbi ban taxawaay la waa organisation nar am pour lépp jaar yoon ndax xam nañ ni mbooloo mu takku nar nañ ñëw biir Touba incha allah te liñ leen jox jafe na jafewul léegi ñu bëgg a xam waa organisation ban taxawaay lañ nar a am suba incha allahu rabbi. waaw taxawaay bi ñu ciy am mooy comme taxawaay bi nga xamante ne ñun chaque organisation bu ñëwee dara ñëw événement noonu la ñuy taxawee mooy ñi nga xam ne ñooy waa cuisine
ñoom bu subaa incha allah dinañ togg ñi nga xamante ne nii ñooy waa service tamit lépp lu ñu togg ñoom dinañ ko jël yóbbu ko ci mbokku taalibe yi leneen li fi des muy ku ne togg da ngay wax cet am nañ waa hygiène am nañ waa plonge ñoom itam lii seen rôle ci bis bi mooy lépp lu taq ñu ñiy nettoyé lépp bépp bool bu fi taq tamit waa plonge dinañ ko defar incha allah ba bis bi am tawfeex daal comme niñ ko bëggee yaakaar bi ñu am ci ñun ñu doxale ko noonu. ya rabbana bi hurmatil qur'an wa bi rasulid dayyan wa bi barakati hurufil qur'an wal ahadisil qudsi wa bi hurmati hurufil qasaidi. waaw jërëjëf suñu mbokk internet F3S TV lii lañ leen indiloon tey ci wàccaayu journée xasida bi nga xamante ni Serigne Mountakha moo joxe ndigal li ak waa fondation Sopp Serigne Saliou plus particulièrement bu zone Bawol di leen jox dig daje suba incha allahu rabbi lépp luy image ak séddale beeg togg beeg lépp incha allahu rabbi di ngeen ko am ci F3S TV. ya rabbana bi hurmatil qur'an wa bi rasulid dayyan wa bi barakati hurufil qur'an wal ahadisil qudsi wa bi hurmati hurufil qasaidi.